nga ne kenn ku ne. kenn ku ci nekk fa nga xam ne fa nga jokk. def fa aslamtu nafsi bul sukkandiku ci waxi réseaux sociaux bul sukkandiku ci waxi ay yàqkat wala ñoo xam ne dañuy bëgg a yee fitna te nag yàlla rëbb na kuy yee fitna. fitna kenn du ko yee day nelaw bu ñu dee déglu suñu kilifa yi ñu yaakaar rek ñun coow du am problème du am waaw wala bu coow ñëwee itam day mujj sedd guy rek waaw. ndax dégg nga sax waykat ba mu ni am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba max. waaw bu dee amoo kilifa lu ñëw fëkk la rek. pour nga am jafe-jafe day yomb. dëgg la waaw waaye bu fekkee ni yow am nga kilifa gu mat kilifa bu réew mi doon xarit. da ngay sukkandiku ci sa kilifa rek. waaw ndokk nag bala yàlla dénkee kon kilifa gu mat kilifa. man point boobu laa ci am ci lu ma ci leeral. am na solo alors mu nekk wax yu am solo yu dal xel aussi tamit vraiment na gars yi gën a jàpp ne bon réew mi moom ku ko bëgg a yàq moom yaa yàqu. sëñ Blad waxoon na ko. waaw sëñ Blad ne woon réew mi du mos a tàkk. waaw waxoon na ni képp koo xam ne ni yaa ngi fi indi fitna. nga xam ne fitna joojee ci sa kaw la jëm. waaw te waxam joojee ba tey mooy law. dëgg la waaw dëgg la bàyyi ci xel. nit ñi daal maa ngi leen di woo ci jàmm. ndax nag jàmm moom mooy lépp te man mosuma gis kuy xeex. dëkk ci xeex ba am ndam mosuma koo gis. waaw kon nañu tënku daal ci jàmm. yar wàllu jàmm bi ngay wax sax ñu war a dem ci li nga xam ne mooy dialogue national aussi. dialogue national. dialogue bi nga xam ne aussi tamit ñëpp lañ ci woo am na opposition bi am na ñoo xam ne nee nañ dañu wuyu de. waaw loolu ki la woo ci jàmm boo ko wuyu juul. kooku jaanam wàcc na. ki la woo. ñu ne damaa bëgg nga ñëw ñu def dialogue. xool réew mi li nga xam ni moom la ñu war a sensé. ñu sensé ko. xool réew mi li ci yàqu ñu xool nuñ mën a tënkoo ba lépp jub kooku wàcc na. waaw boo wujjee moom li mu war a def na ko boo wujjiwul. moom li mu war a def na ko. yow mi wujjiwul nag na nga am ngoru toll ni bu ci andi benn polémique bu ci andi coow parce que woo na la ci jàmm wujjiwoo. léegi lan la. waaw yaakaar naa ñi bëgg jàmm de xanaa. ku wuyuwul moom waroo andi coow. waaw yow mi wuyuwul kay toogal ci diglu rek waaye bu leen di coow. xam nga réew mi nag Sénégal daal dafa neex. Sénégal dafa neex ku ne ngay dégg muy wax loo xam ne xamu ci dara. ku ne ngay dégg muy souligner loo xam ne leer na ne kii li muy wax nii dafa bëgg tur. waaw wala dafa bëgg ñu jox ko cër. waaw dëgg la. yooyu dafa mat a bàyyi xel. waaw réew mi dafa bari li naan système bi. waaw. waaw ñu bàyyi ci xel daal. waaye amul solo yooyu amul solo. dëgg la woo na la ci jàmm di ma wujji. waaw wax dëgg yàlla wujji woo looy wax. waaw. noppal sa nopp. waaw loo bëgg. ba pare ñu naan buñ la woowu woon nga ne man kenn woowu ma. waaw ba pare nga nekk fi naan Sonko waaw Diomaye moo gën a yaru nii yow wanal la kay yow. waaw ñëwal ñu defar réew mi. président de la république day woote dialogue. ñëw leen ñu waxtaan defar réew mi. te aussi man danaa dem de ci dialogue ba. man bu ñu woowee ca dialogue ba. danaa wujji te danaa wax sama xalaat. ndax ci réew mi laa dëkk. d'accord dialogue bi am na solo alors di nuyu waa Pastef Pikine. Pastef banlieue di leen nuyu bu baax seen chaise mu ngi fii juste à côté. di leen invité à ce que ñuy ñëw aussi de partager suñu plateau yi. xam naa du ñàkk dara ñu def doxantu waxtaan ak kilifa yu nekk foofu pour que ñuy mën di xam ne plateforme bi également pour ñoom la comme pour ñeneen la l'essentiel mooy nañ ci wax loo xam ne luy jëriñ askan wi donc di leen nuyu bu baax di leen invité vraiment à ce que ñuy ñëw ci jotaay yu mel nii alors di leen fàttali ne yéen a ngi seen émission askan wi ak sëñ Cheikh Makhtar Khassida borom Tawfekh di leen fàttali numéro téléphone bi nga xam ne mun ngeen ko jot ci 78 107 66 73 ma bamtu ko te ngeen koy gis noonu seen suufu écran 78 107 66 73 alors sëñ Cheikh Makhtar borom Tawfekh dégg nañ ne maam ni dañ fi bëri wax dëgg yàlla bëri nañ fi topp ci internet bi maam man lii maay borom lii maay borom laa maay borom lee nit ñi tamit ñu ngi leen di nax
façon nax bu ne du ma tudd tur du ma def dara lu may loo xam ne damay tooñ waaye daal ñi mën des nañ leen ràññee yàlla nag mooy faj aajo waaye ñi laxasu nag ci mbiru ñaan ne dañ koy def te nekk ay courtier wala te nekk ñoo xam ne vraiment mënuñu ko bëri na ban kàddu ngay joxe ci loolu ngay wax ci loolu waaw man moom lépp lu waay nekk nangu naa la ko d'abord loolu foo ko teg sama bopp laa xam de nit buy sàcc sax nangu ko li na ci keneen man xawma ko waaw en tout cas nag yow mi obtenu da ngaa bëgg a doon sëriñ yaa wax da ngaa bëgg a doon sëriñ wala sëriñ nga war ngaa góorgóorlu ba képp koo xam ne nii am na ci yow yaakaar nga doon ñaayu xare ca mbiram nag waaw lépp lu waay indi ci internet bi ni man nga ko boo ko mënee ak boo ko mënul man yow sa xam-xam yaa xam fa nga ko jànge yaa xam li nekk ci yow man nungul naa la ko duma la sànni benn xeer yaa ngi dégg mais naxaate bi ci naxaate nag waaw mais ñi ciy naxaate dina dem ba yàqal ñi nga xam ne pratiquement mooy ñi nga xam non ñooñu mënuñoo yàqal kenn parce que nit ñi dootuñu leen gëm man mënuñu maa yàqal de da nga siy gis koo xam ne seen bopp la ñuy yàqal da nga siy gis koo xam ne xëy na peut-être bu la waroon jox avant sax dina la wax ne bon defaral ba pare mu gis waaw man loolu ku ma ko def duma la liggéeyal de parce que boo demee hôpital da ngay dagg tikki ba pare soo ko dugg faju li ma lay defal da nga koy gëm d'abord gëm bi moo jiitu ñu soog a liggéey waaye boo njëkkee génne kàddu sax ma joxe avance ba pare sax dama naa la jugal dem damay xam ne gëmoo ma comme que gëmoo ma loo may ñaan loo ñëw nga ci man yaakaar ma kay bàyyi ma ak sa bopp mais bu tombeex ñu dëkkee ko nax yu bëri yi waaw mais bu fekkee dañ ko dëkkee nax yu bëri yi loolu parce que dafi am aussi tamit waaw li nga wax nangul naa la ko parce que ci laay yëngu man xam naa circuit bi ni mu dundee naxaatekat yu ci bëri xam naa leen am na ci am ay courtier lañ bu suuf jotee bu suuf seddee ñu wër si la ñëw seet si la yow mi xaw ma ku ñuy wër waaye bu suuf seddee ñu ñëw wër si la diw nga lijjanti leen ñu dem boo xëyee suba gis nañ ci internet bi waaw sëriñ yu bëri ñuy def noonu waaye dama ni la ñuy mbuboo sëriñ daal dama ni la ñi koy def laa wax seen bopp la ñuy yàqal waaye mu ñoo yàqal ñi nga xam ne nii dañoo sonn ci xam-xam tërbiye ko nag jaar ci fan ci war a jaar liggéey ci liñ ci war a liggéey sonn ci ba yàlla dimbali leen ñu am ci lañ ca am man sama maam ji jur sama yaay seetkat bu mag la woon soxna Fatima Ndiaye boo ñëwee dara ko peñu sañ soy boo nee ana soxna Fatima Ndiaye ñuy la këram a ngi nii yàlla da ko mayoon xam-xam ci wàllu tëni daan bàcc aussi ay bët li may wax lu wér la yoo xam ne ñi may seeraan ci internet bi xam fa ma bokk xam na ni ñun ay ñaankat pire lañu man boo dee sama xarit ma yéene la jàmm sax am na da nga yokk te bu ma la ñaawlul sax loolu ci man la ne waaye ñi nga xam ne dañuy ne ci internet bi di naxaate yaa ngi dégg seen bopp lañ koy def waaye defuñu ko ñi am xam-xam bu leer toog ci waaw te aussi nag réew mi ñoo bëgg ku leen nax de réew mi ñoo Sénégal dafa xoromu de ñaare nga am client boo xam ne da ngay ree ba daanu ndax na muy ñëwee ak ni nga koy gisee da ngay am client boo xam ne da lay bëgg a nax sax yow te fekk xam nga ko waaw waaw ñi nga xam ne nii ñoo ay naxaatekat seen bopp la ñuy nax seen bopp la ñuy yàqal waaye mënuñoo mais jaaduwul aussi ngeen lancer benn message pour que ñoom tamit ñu arrêté la ñuy def waaw loolu li ma ci wax mooy képp koo xam ne nii yow yaa ngi yëngu ci ñaan da nga ko teg ci yoon rek waaw boo waree gëstu ji nga dem jàngi xam-xam ak cheral bi ñu koy cheral aussi tamit et puis itam jàngee ko itam ci ku la doy waaw jàngee ko itam ci koo xam ni nekk na ca moom am na ci solo boo waree yoree ay tur di ko wérd aussi maa ngi ciy lancé sax appel ñi liggéey ay talsam ñu bàyyi ci xel talsam mooy talsam ndax bu yàggu rek am na ku ñëw ci man di ma laaj tur yu ñuy wax say jekk siisu ma ne ko tur woowu de man ci ki ma ko doon jàngee daawul wax sa tur wi direct da tur yàlla la wu màgg woo xam ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah tur wu màgg muy say jekk siisu tur yàlla wu màgg la waaye talsam la
man ki ma ko doon jàngee dawul wax say jekk siisu da daan wax maam say. am na bis mu ne ma Maxtaar xam nga turu ñu wooyee maam say ma ne ko déedéet fekk na am na lu ma jot a gëstu sax waaye xam naa ne borom xam-xam la ma ne ko déedéet mu leeral la man ca. ki ñëwoon ci man di ma laaj dañu ma sarax bi laa doon laaj ma ne ko yow sarax bi bañ koy jàngal loo xam ne dañu ma bëy. ma ne ko saraxu say jekk siisu du bëy. waaw li fekk yaa ngi koy liggéeyam da ngay am xaalis say jekk siisu dafa neex da ngay am xaalis waaye nag doo jug ci ay feebar. waaw et puis itam say njaboot mën naa am koo xam ne du mel ni mu war a mel waaw loolu maa ngi koy dénk ndaw ñi nekk ci internet bi te ma sañ leen koo digal nag laa wax. waaw waaye waxuma kenn lu ko naqari aussi nag. waaw dañuy laa biirante parce que yaa ma ko laaj. waaye ñii liggéey ay talsam laa wax. nanu ci bàyyi xel. fas yi tamit fas yi ngay gis. waaw ñu ne fasu sëy la. yooyu tamit loo si xalaat. am na ci sëyu am na ci fas yoo xam ne xaqiiqa la def gis la da ngay fas léegi mu jàpp. am na ci fas yoo xam ne nag baaxut parce que ay fas yàq la waaw fas nit yàq àddinaam. am na. fas nit sànni ko korte am na. am na ci turu ñuy wooye la mën a jaxadin am naa ci xam-xam boo xam ne bu fekkee ne maa bëgg nga sànku ji jëg géej bu ma ko liggéey ñetti fan nga dugg géej te boo demee da ngay faatu parce que dama laa xabtal boo ko liggéey nga dem ci safara si bu subaa ak jàmm foofu taal am da nga ko wëri yooyu ay xam-xam la ay mbiri biir la. lasraar dafa dansé. xaalis bi ngay gis da ngay jàpp ni moo ci gën a neex waaye la ca suuf il faut nga am lay tay kilifa gu mat kilifa. waaw dañ ci bàyyi xel. waaw nit ki am ci yow yaakaar jaaxle ñëw jël alalam jox la ko ngay tëddi nelaw guddeeg bëccëg. ci lekk ganaar lekk rek. loolu li ku ciy dund ku ne xanaa war ngaa tiit nag. boo dee liggéey la saar da nga yor sa course bu guddi jotee di ñaanal nit ñi wërsëg wi ñëw ci yow nga di ko xaaj di ko jox nit ñi ngir ñoom seeni aajo faju. waaw waaye ñi yëngu ci lasraar te ma sañ leen koo wax lasraar dalaa jariñ lasraar dalaa jaral nga bëgg a doon sëriñ. dawal gëstu ju ko turun la jox di la ko liggéey loo na nga ko seet yóbbu ko ci ñu la doy. ñu peese tur wi xool sa tur xool fa nga bokk ba xam tur wi war nga koo liggéey wala waroo koo liggéey. waaw yooyu dafa mat a xam tur wi ngay liggéey nga xam sara xam. yooyu tamit dafa mat a bàyyi xel waaye dem fee ñu jox la aw tur woo xam ne nii talsam la nga ñëw tàmbali sëgg ci liggéey ko ñetti fan ay mbir feeñu la nga faatu. waaw. waaw lii may wax dafa leer ko wedd rek defal moom maam say moom ku koy liggéey sëkk ci rek feebar moom dana la yomb. waaw te njaboot gi ordonnance da ngay jënd rek waaye xaalisam da nga ko am ndax dafa neex. xaalis da nga koy am waaw ndax talsam la waaw talsam mi ngi mel ni garab gi rek waaw. boo koy liggéey lu ñor nga lekk lu ñorul nga lekk. waaw waaye nag booy liggéey tur yàlla war a xut dara mooy garab gi bu doom bi tóotóoree ba meññ ba daanu. boo ko lekkee doom benn jafe-jafe. loolu mooy talsam. te genn wàll gi tëgg talsam yëpp ñu ci bëree talsam yi ñuy tëgg boo ko seetee ba ci biir am na ay tur yi jinne. waaw te li dàq ci jinne mooy nga ne ci yàlla. ba mu yàgg jinne bëgg la topp la looloo neex. yow di nga faral di jëflante ak ay jinne wala. ah loolu sama mbiru biir la nag. jinne dafa bëgg ko suturaal. mais si sa expérience mos nga jëflante ak jinne wala. loolu dama ci tontu. sama mbiru biir la. jinne dafa bëgg ko suturaal mais ñii wax ne am nañ ay jinne fii am nañ ay jinne faa nag. waaw nungul naa leen ko. mais boo amee jinne mais yow ñun laajuñu ndax yaa ngi jëflanteeg dañ bëgg a xam ndax mos nga jëflanteeg jinne. boo ko amee. mu leeral na am nga ko. waaw jarul wax ci kaw wax gi ci kaw amul intérêt. kon yow mën nañ jàpp ne da nga am ay jinne yow mi mu concerné. bu dee am nga ko xam nga. yow sutura bi nga leen bëgg a defal nii c'est-à-dire que dafay tekki ne yow da nga am jinne. bu dee amoo ko xam nga. non yow lañu wax yow sëñ si ko wax ba tey de. am la jinne. dafa bëgg ku ko suturaal. d'accord xam nga li neex. yow suturaal bi nga koy suturaal dafay tekki ne am nga ko. mën naa jàpp lool. xam nga li neex. waaw
nga yor turu wu wér toog ca di ko liggéey wala nga nekk ci sa digg ak sa borom di ca góorgóorlu la nga ca man ba bis ñëw jinne gis la bëgg la topp la di diglu say ndigal di bàyyi say tere ku jug jëm ci yow mu jug mel ni soldaar taxaw la ci loo yëg ak loo yëgul bu guddi jotee boo dee tëdd di nelaw mu jug solo armo taxaw di la garder sa njaboot looloo neex yaa ngi dégg looloo dàq nga yor aw tur di woo jinne ba mu wusi la est-ce que bu la wuysee yéen ñaar di ngeen d'accord ci sart yim lay tënkal te boo wooyee jinne ba mu ñëw nag attention de du day ñëw rek dem de yàggul maa ngi dégg benn waaye bu doon liggéey yaa Samxaroosin Samxaroos ñëpp xam na ni ci jille yonent yàlla Suleymaan la bokkoon Samxaroos waaw waaye ñoom dañoo am kàttan dañoo am doole am xam-xam bu nekkul ci yow waaye nag bu leen fàtte ne wa maa xalatul jinna wal insa illa li yaabudun suñu borom ne sàkku ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma ni nga nekkee ci suuf si ñoom noonu la nekkee ci suuf si te ñoo la ëpp nag te dañuy dund ay ati at ay junni at lu bari dañ koy dund te dañoo am kàttan yaa ngi dégg kon bul yaakaar ni rek da ngay woo jinne ba mu ñëw rek defale li nga bëgg déedéet da nga ni sartante de waaw te yëpp dafa bari ay conséquences yu ci nekk yoo xam ni après ngay comprendre conséquences am na ci jinne yoo xam ne ay jinne seytaane lañ ay saytaane lañ saytaane boo ko wooyee ba mu ñëw nag du yomb ci yow waaw mu teg la sart am na jinne yoo xam ne seen alal di ñuy joxe buñ la waxee niñ koy joxe maar day taat yan ci yàlla musal subhanallah man sax dama ko tudd sax seexlu sama gémmiñ ñun la koy joxe waaw léegi nag li dàq te neex te am solo te gën ci yow gën ci sa njaboot looy liggéey jaar ko ci ku ko xam wala ku ko man wala ki yàlla xiirtal ci moom mu ñëw ci moom mu teg la ci siraatal mustaqim doo am benn problème te sa yoon day leer te lu la bëgg a traversé ñoom ñoo jëfante moom